asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar tey dama fas yéene indil leen secret bu baax lool bu jëm si wàllu defar sa yaram bu ñu waxee defar sa yaram nag mën ngaa defar sa yaram ndaxte cat moom bu la toppee ak bët ak yenn def-def yi nga xam ne nit ñi dañ koy defante di ko yéene wante mun na dem ba yàqalu lu bari parfois nit ñi dañuy nekk si sëy di caaxaane yenn affaires yi dem ba waxi nit ñeek jëfu nit ñeek wala pexe doomu aadama yi sax yàq li nga xam ne mooy bonheur bi mu doon dund nit nekk si place di liggéey jékki-jékki gis di yàqule nit doon am jékki-jékki gis di ñàkk wala nit toog di am ay feebar yu kenn xamul daal nekk chaque jour jafe-jafe bu dem beneen ñëw kon loolu doomu aadama bi war na ko bàyyi xel te loolu koy dindi mooy nga jéem a góorgóorlu si yenn yi mooy yu ma leen di jox day dindi cat day dindi bët day dindi làmmiñ day raxas sa yaram dalay protéger daf lay dimbale dégg nga ba pare itam lii lu ci gën a neex mooy secret bi soxla lay faj soxla maanaam nga am sa soxla bu munti am naa lay expliquer di nga ko war a defee mais soxla bu munti am rek da nga koy def si mbir mi ñaan si incha allahu rabbi kon nag da leen partage vidéo yi ngeen dimbale seen mbokk yi nga xam ne parfois dañuy bëgg si yenn yi waaye duñ ko am ndaxte man ñu bëri dañu am vidéo bi dañu ma ko partagé nangam kon nag da leen partagé comme ça doomu aadama yi mën si jëriñu waaw kon li ngeen war a ut mooy ngeen ut li ñu tuddee limon lu tolloog fukk ak ñaar limon fukk ak ñaar limon yi bi nga ko déggee mooy ñetti fan bés bu nekk da ngay utiliser ñeenti doomi limon mooy nekk 3 fois 4 12 day nekk 12 limon bu du set ñetti doom mais ni nga koy jëfandikoo mooy da ngay ut mooy li ngay sangoo bu nekkee leket nag moo gën leket boo mënta am leket nga am siwo nga def si ndox bu la mën a sang nga jël ñeenti limon yi nga dagg ko pressé ko maanaam nga nar ko si biir soo paree nga ut sa lem bu pur nag lem original bi nga def si biir tuuti rek nga def si biir nga jël nga bu loxo xorom tibbu def si biir bàyyi ba mu teey ba lépp seey su ko defee na nga ñaan si sa soxla bu fekkee da nga am problème mu liggéey nga ñaan ko si bu dee da nga am problème mu wér-gi-yaram nga ñaan ko si bu dee da nga am jafe-jafe pour am xaalis nga ñaan ko fi bu fekkee ne da ngaa bëgg a yokk nga ñaan ko fi bu fekkee da ngaa bëgg a mucc nga ñaan ko fi bu fekkee da ngaa bëgg a juboo ak sa borom kër wala nga juboo ak sa soxna wala nga juboo ki ngay bëgganteel wala nga bëgg sëy ak nit wala lu mu mënti doon daal si ñaan ko foofu da nga xam ne incha allah rabi dafay am ndaxte lii loo composé la muy limon xorom ak lem bi xam nga doomu aadama yi mën nañu xëy suba ba ngoon te kenn du si lekk si lii benn déedéet da nga ñam lu saf suukar wala loo saf xorom rek kon nun nga koy defee su ko defee nag incha allahu rabbi ginnaaw bi nga defee loolu ba pare nga ñaan sa soxla jël ndox mi sangoo ko booy sangoo itam da ngay ñaanaale waaw boo jógee si loolu itam nga bàyyi xel bu gisee ma leen bàyyiloo xel mooy ñetti fan la kon nag bu fekkee ne 12 limon la chaque jour 4 limon ngëbu loxo xorom bi ak lem bi moom day ñëwaat chaque jour dafay ñëw moom da nga koy def waaw 3 jours kese lay doon incha allah kon nag mbir mu am solo la bu yéeme fexe la ngeen def ko tey lii laa leen indiloon ñu ngi jëm fii dina jox di daje ba suba jàmm incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.